lii Cheikhul Khadim moo ci nettali korite gu metti goo xam ne da ko fekkoon ci géej gi. mu wax ne at yi nga xam ne def naa ko ci géej gi de ni ma daa xamee weeru koor mooy dama daa def weeru wolof wu teru rek ma bind ko. li ma ci jublu woon it mooy waa réew ma dañoo xamul weeri wolof yi weeri tubaab bi rek lañ xam. am na ca at moo xam ne nag ba bisu julli gi ñëwee dama xëy daa di dog waaj def mbooleem yi nga xam ne digle nañ ko ci bisu julli daa di génn nag dem ca pénc ma ngir julli ji. ba ma àggee ma taxaw xool penku xool sowu xool ndeyjoor xool càmmooñ gisuma kenn kuy ñëw. xamoon naa ne sax kenn kuy julli si néewu fa. foofii rek laa taxaw di bëgg a taxawal nag ñaari xale yu jigéen ñëw ba tolloog man di ma xool. ma daal di kàbbar tàmbulee julli ñu tàmbali di ma ree. bu ma kàbbaree ñu reetaan, bu ma jàngee ñu reetaan, bu ma sëggee ñu xàqtaay. noonu nii lañ ma def ba julli ga jeex. bi julli gi noppee nag ma tàllal samay loxo suñ borom ne ko suñ borom yow de yaa diglu woon ku woor weeru koor woor naa ko ba mu jeex. tey la bisu julli mboolem yiñ ci digle it def naa ko te mooy xëy naa dog sangu julli. lenn daal moo ma dese mooy génn muurum koor te nag dama koo amut. wax dëgg amuma ko te su ma ko amoon sax fii ma nekk de gisuma fi ku ma ko jox. kon nag maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dolli ko xéewal. te maa ngi lay ñaan ci barkeem it mboolem yi nga ma digal ci ay jaamu yàlla li ma ci mën te def ko maa ngi lay ñaan nga nangul ma ko. li nga xam ne it tële naa ko waaye am naa yéene ji de maa ngi lay ñaan nga may ma yool bi. nee na nag ci laa taalifu xasida goo xam ne mi ngi tàmbulee ci alaa innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahil muqaffa naasiri alxaqi bil xaqi ba xasida ga jeex. ne maa ngi yaakaar ci suñ borom te di ko ñaan ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu delloo ma ca réew ma, delloo ma ca sama mbokk ya, delloo ma ca sama njaboot ga, delloo ma ca sama waa kër ya ba xasida ga jeex. lii nag ku ko teelu mbokk yi xam ne sëriñ bi de bi muy bind lii fi mu ko doon bindee tumuranke na fa lool. mi ngi woon ci ay xat-xat ak i jafe-jafe ak i tiis yu méttee métti waaye teewul mu gëm yàlla te teg suñ boroom ci kanamam. kon nag bu ñu demee ba jamono ñëw ak njabootam ñu toog fii di ko fàttaliku ci nii kon bis yi bu ñëwee war nañu dellu ci suñu boroom di ko gën a sant ak di ko gën a ñaan mu gën ñoo fayal sëriñ bi te gën a yokk ay mayam ak i xeewalam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sulmi maha bila subo